ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ba ci àll cloche de notification bi xam ne vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko gis ci saa si. jaajëf Sow déglul ma wax la beneen gis nga feebar bi ne n'existe pas amul dafa am ay ponkal duma tudd seen tur mais ñu ngi ci net bi gaa yaa ngi wax affaire yi xam nañ secret fii àdduna bi léegi nit mënatul def lu ñu xam ñooñu ñëpp dañoo dajaloo ne jafe-jafe àdduna bi li ko waral mooy africain yi juddu di gën di bëri di ñëw di ñu sonal ñoo yokk affaire bi léegi dafa am nombre de personnes bu ñu wax ne ñoo war a dee nombre million personnes ñoo xam ne ñoo war a dee te Afrique lañ war a dee billahi barke laa ilaha illallah li ma la xam ne léegi nag suñ waa ji du ma tudd turam mais xam nga ko lii ma lay wax moo gën a jara partagé sax ci li passé suñ waa ji signé na ci tubaab bi fii loo xam ne nii mënatula dellu ginnaaw fan yi yëpp yéen a ngi dégg ma jox nañ ko Sénégal ñetti weer yoo xam ne lu ko neex def loolu bi àdduna sosoo ba léegi amul Sénégal léegi xam nga fan la leen jëmee ñun def ñuy tënk duñ mën a ñëw bokk ci ñuy réactionné xam nga fan la ñu jëmee déjà couvre-feu am na ramasse bu métti léegi nag ñu ne pikiir yi am na indi nañ ko Afrique Sénégal jot nañ cee jot ci li ñuy wax waaye pikiir wuñ ci kenn xam nga fan la jëm dañuy tëj di ñu tëj ci couvre-feu ba yàgg ñu ne léegi ku vacciné wul doo génn sa parce que nit ñi boo leen tëjee ñaari fan ñetti fan ñu fépp génn wuti luñ lekk léegi nag nga tëj nit ñi ñetti fan ne duñ génn ñu bépp nga teg ay carnet de vaccination ne ku vacciné wul doo génn dem ci marché bi ñëpp danañ leen ko pikiir foofu la jëm ak ñun barke alquran barke laa ilaha illallah foofu la jëm ak ñun munut ñu réer parce que yéen a ngi foofu ñun ñu ngi fii ñeneen a ngi feneen ñun tamit yàlla dafa def ñu tasaaroo ci àdduna bi waaw lu gaa yi gas gaa yi suul ko luñ wàqi ñu suul ko te luñ suul ñoom ñu wàqi ko li ma lay wax nii ngeen partage ko moo ëpp solo ñëpp jot ci xam ne foofu la waa ji jëm ak ñun ku vacciné wul doo génn sa buntu kër te kuñ ko pikir yàqu nga tubaab bi gisaguñ ki ku feebar bi laal man gisaguma ko dégg-dégg lañ ci am bi ma duggee ci réew mi ba léegi dañ ñu tëj tey lañ déclaré ñu ne lañ jot ne le 26 avril lañ war a génn fi ñu toll nii ñun ci mbedd yi waaye lu leen wax loolu ñuy duul feebar bu yàlla dugal moom rek a xam kañ la koy génnee ñoom ñu dugal ko xam kañ lañ koy génne dara dalul leen adduna bi li daan dee par bés mooy dee ba tey dañuy duul lii ngeen war a sànni mu dem foofu la ñu waaj a jëmee de ku am